salut salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube di leen wax bi mooy suñu deuxième numéro question réaction tey nag tey du yomb ndax tey damaa yeewu ak ambiance dama yeewu ak fashion dama yeewu ak xol bu neex. léegi di couple yu bari fii neen koy lijjantee. tey daal damaa yeewu mbëggeel moo tax nag balaa dara xew damay dalal ki jara dalal. bu dee mbëggeel mi capitaine boromam man sama xol bi yow yaa fi amiral. tata yegsil bu dee daa am lu xew waxal ki lay waxal mu ñëw gaaw. fii ci cybercriminalité ñëw na wuyu si. bi mu wuyu si lu xew. ko li nga xamante ni moom moo ko fi indi muy plainte bi nga xamante ni kii di Mame Mactar Gueye def na ko. donc nu mbir bi demee noonu mbir bi nan la demee noonu. li nga xamante ni wax nañ ci lu ëpp mooy way boobu nga xamante ni def na ko ak béninois boobu noonu. ak ñeneen ñoom ki nga xamante ni naataangoom muy Bass Thioung. way bi ñuy way bay wax naan na dugg. police lay fanal tey. lan mooy dugg luy dugg. xam nga da ngay jël mbir rek. ban mbir ngeen di jël. mais fi nekk lu may cauchemar la. kon nañ la yóbbu reefan sangataat la de. mën nga góor gu fi ñëw rek bàyyi la xel. nga jël fin ba bu ko defee ñëpp jàpp ni da ngay wax loo xam ne tegginiwul. bàyyi dem mbir yi wax ci bu rafetee rek neex. yow mën nga ne heure boo waxee rek loxo dem gémmiñ. boo xoolee ci way boobu mi ngi koy leeral. nii ñi ngi jël misaal ci kuy football. yow ay wax yu réer ngay wax. wax ni xol bi yaa ko moom. doo toog ban yaay capitaine da ngay dugg. est-ce que damay leebe ma yéema wax damay nelawal de yéema. coola xaal la parce que du lakk kat te lu ñor ci cin moo ko ñoral waaye safara ba du ñoral dar soo caa yor sa baaraam yëpp. kii daa mel ne xàmme naa ko de paa bi xàmme naa ko de. kon nag góor yàlla xaalam secret la. waa mais sëñ bi ci noone yaa ngi ci jàmm yaa ngi am jàmm bu baax indi laa baarikàllaa. parce que xeex nag dafa métti. surtout di xeex ak ku la man nu ko neex la lay daanee nu ko neex la lay daanee moom du xool ba xam mag nga du xool ba xam xale nga moom nu mu la daanee baax na. daanu aanaan ma am lay xool. dama seetlu suma xeexaan ba pare ñu gor ma gaañ ma. teew nga ne ba tey doo bàyyi. suma yaram yi ni muy méttee te su gën a liggéey ma ñàkkaat jom dem xeex ma ne man xeex bi lu ma koy defee. bu dee da ngaa ñàkk jom nag bu dee da ngaa ñàkk jom kay mënuñu ci dara xanaa kay ñaanal la rek waaye mënuñu ci dara. man suma xare bi sumiwuma tey laa gën a takk li may wax jàmm ñi coow li jog na ci réew mi benn kàddoo ko jogal. muy ban mooy li ma wax ne suma dallu sanga gën baqara ba naas. yaa mën a fen. xam nga li lay waxati ku mën a kii bu rëy wii rek nga ne man la. xanaa xamoon ne na neexul ba neexul mais way boobu comment va la santé. yaay boroom nag instant yi. maa ko wax fii dunya wa uxra. xam nañ ko wax wii. gis nga loolu baax na loolu danaa ci denc benn pion boobu keroog yowmal xiyaam laa koy dawal. ah ok kon yow ci 12 pion nga nekk nii waaw mais man danga may leeral ni ci 12 pion nga nekk man xaw ma woon ne ci 12 pion nga nekk mais xanaa pion boobu moom daam la de xanaa daam moom day rey rek. su yàlla taxawee war a xàtte jàmm billaahi wallaahi wa taala nit ñi dañ foog ne damay kaf danaa ko ne yàlla xaar ma ba mu ne teg. Sénégal mooy li waa ji di wax rek gis nga yomal xiyam ay nekk ci stress mais day am problème yoo xam ni par la force yow di nga reetaan du mën na ñàkk da ngay reetaan. ma ne ko dafa am lu ma waxoon nit ñi de ko ŋañ-ŋañee foog ne dama ci ragal yow yàlla yow su fekkee yaa liggéey baqara ak naas yi su ma dallu sëriñ waa ko gën. parce que genre kaay yi nii doo xam daal genre kaay yi daal day naqaree liggéenti yow ma xiyam. wasalaam.